CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf jubal jubanti yi mooy ñetti jën yi Diomaye bëgg a jafandu ngir jooyandi réew mi moom njiit réew mi di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la journal Libération xëy ci xët mu njëkk ba dañuy xibaar ab bataaxal bu mu bind fonctionnaire réew mi ak agent yu état bi ngir di leen wax li muy xaar ci ñoom nee na leen ca leetar ba bu leen sonn bu leen tàyyi ci di doon ñoo xam ne ñooy tabax réew mi ngir ak Sénégal gunaat sàkku na ci ñoom it fu ñu mën di nekk nañu saxoo jub saxoo jubal saxoo jubanti Soleil national di ñu dëggalal xibaar bi ci xët mu njëkk yéenekaay bi bind na ne président de la république Bassirou Diomaye Faye sàkku na ci agent yu état bi ñu jubal fexe it bay doon ay royukaay ci fépp fu ñu mën a fare ko nañu Diomaye dafa kañ fonctionnaire yi ba noppi nag dànkaafu leen xibaar boobet moom la ñuy fekk ci xët mu njëkk journal Life yéenekaay bi dolli ñu ci ne moom président Diomaye dolli na ci fàttali ak féddale yéene ji mu am ngir protéger ñi tuddee ci réew mi ay lanceur d'alerte Vox Populi nañu Diomaye rëdd na yoon mu di code de conduite bi mu bëgg fonctionnaire réew mi jaar ci ñu jaare fa dem xooli xët mu njëkk L'Observateur mi ngi ñu wax ne ñu yees ñu dénk réew mi ñoo ngi yëglu ci situation financière bu Sénégal bi wax nañu ne situation financière bu Sénégal bi ñu fi fekk du yomb lijjanti journal bi di laaj ndax loolee da di waxi réel politique rek am ndax da di loo xam ne dañ ko wax rek ngir bëgg ëllëg ci biir lu fi mën di xew ñu ne waxoon nañu ko journal Tribune dañuy wax ne ministre bu bees bi ñu dénk wàllu finance ci réew mi ngi dànkaafu Sénégal yi te dara xewagul ndax nee na leen ñoo ngi jëm ci ay moment yu nar a difficile journal li quotidien gis ne ay ministre de la république yu bari wax la ñu ko séqal Abdourahmane Sarr mi ñu def ministre économie bu yàggul mooy ministre de l'économie bi gën a bari wax ba Sénégal de Sénégal ba tey ministre de la république beneen bu yéenekaay bi gis ne dafa bari wax mooy Birame Souleye Diop ndax li quotidien nee nañu moom Birame Souleye Diop ministre des mines dégg nañu ko keroog bisub Korité muy wax loo xam ne kenn laaju ko kenn sant ko li ñuy xaar ci moom yéenekaay bi nee nañu du ay waxi parrainage làmb ki parrainage ngénte ak soirée li ñuy xaar ci moom mooy li ñu ko dénk di mine ak pétrole mu def ci lu baax journal bi di li quotidien dem na ci sax ba di leen di royloo ak xoolloo ñoom ministre yi ci seen kilifa Bassirou Diomaye Faye ndax ba ñu ko falee ak léegi journal bi nee nañu kenn déggu ko ci wax ju sew te jéego bu mu teg wane na ca yar bu mat sëkk jéego bi premier ministre Ousmane Sonko teg démb Walf Quotidien ak journal Bës Bi Le Jour xëy nañ ko ci seen xëtu njëkk moom premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko yéenekaay bi nee nañu dalal na démb Serigne Mboup gisee ak moom ci audience l'homme des affaires bi di Serigne Mboup jiite Union nationale des chambres de commerce du Sénégal di maire bu Kaolack bokkoon ci candidat yi woon ci élection présidentielle yi weesu Walf Quotidien mi ngi ñuy wax li mu waxtaane démb ak premier ministre Ousmane Sonko ci seen audience ba journal bi nañu bokk na ci nan la ñu mën a def ba Kaolack am taxawaay bu am solo ci économie ak industrie bu Sénégal kii di Ousmane Sonko wax na ko fa solos nu ñu mën a fexe ba secteur privé bi ci réew mi mën a booloo doon benn ngir ñaruñu Sénégal am genn kàddu di defandoo ak a waxandoo coow li ñu doon wax ci AIBD direction générale bu AIBD SA xëy nañu ci indi ay leeral yëral xët mu njëkk journal point actu ci ab communiqué bu ñu def ci la ñu waxee ne bi ñu taxawalee 2AS ci la société bii di LAS SA amoon lu toll ci 51% ci capital social bu société bi leeral nañu fay ni AIBD SA def ba jotee ci capital bu LAS SA ñu ne ba ñu koy lijjanti booba lu yàgg la te mi ngi tënkoon ci stratégie bi AIBD tekk ngir fexe ba Sénégal doon ab aérien la Sénégal nañu direction générale bu AIBD SA yamuñu ci ñaawlu nañu acharnement gi ñenn ñi def jëmale ko ci ñoom singili leen siñu leen fang ci la ñu tegul fenn loolee ñu jàppe ak acharnement ñooñu wax ci biir journal bi li ñu jàpp ne moo ko waral ñu wàcc coow loolee te wax ci leneen coow mu di coowal marché 71 milliards bi ñuy wax ci diggante ministère de la santé ak société bii di Afrique Conception Distribution di ACD l'observateur ne nañu groupe de société bi demoon doon clamé ji marché ba ca cour suprême ba ñu demee wax ba sottal li leen cour suprême wax mooy waxu leen fi dara maanaam cour suprême da leen a débouté société yooyee di wër di clamé ak jébaane marché bi l'observateur mi ngi ñu wax ne bi mooy ñaareel bi yoon ñuy dem ci yoon di leen débouté di DDN info groupe WhatsApp la 76 593 89 04 abonnement 500 chaque fermement 500 foofu la mbokk yi yoon di leen débouté di jox dëgg waa ACD dee du jaas la wala fi wax te bakkanu doomu aadama nu nekk lay rote ci fu nekk firnde li mi ngi ci l'observateur mi ngi ñuy nettali moom journal bi lu doy waar lu xew ca Caaroy di benn waay bu dëkk ci mbedd mi maanaam ab SDF di sans domicile fixe moom la ñu gis muy wàccu deret ba jaare ca faatu ba ñu demee ba ci biir yéenekaay bi nee nañu ci la ñu xamee ne sàngara su bari su mu naan moo ko def